ak ay mbokk yi ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci guddi gu sell gi guddi ngëneel gi guddi gi nga xam ne guddi jaamukaayu yàlla guddi ñaan la ba tey ci niñ leen ko waxoon ñu ngi fii ci njabootu sëñ Cheikh mi nga xam ne buñ waxee laylatul xadar ñun nag ci sëñ Cheikh lan koo xamee ci Daaru Karim ndax ay tur tànk lan bi fi sëñ Cheikh di nekk ndax bu sëñ Modou Faty Khary ñun xamuñu ko ñun sëñ Cheikh lan xam gimmi gis mooy def laylatul xadar fii ci ndax bu ne laylatul xadar rek bu ne soxna May Daaru Karim la nit ñi wax ñaari kër yooyu la ko xëy na ñëpp a koy màggal waaye ci ñaari kër yooyu la ko nit ñi gisee ñu fekk fenn fii ci njabootam ñu barkeelu ci guddi gi naka la ko sëñ Cheikh daan màggale ak naka la nga xam ne noonu la ko yokkee ba mu egsi fii tey taawam bu baax bi yàlla na yàgg ci toogaay bi ci bàkk Sëriñ Tuubaa. auzu billaahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun waj'al kalaamii raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. ñu ngi nuyu soxna si bu baax a baax di nuyu waa waar wi TV yëpp di leen sant di leen gërëm ci taxawaay yu am solo yi ngeen def ci ak ñun diiran koor gi. du ma wax sax ne laylatul xadar waaye commencé ko ci académiyatu Daaru Karimil Mahrousa bi nga xam ne ñu ngi koy def ci chaque mardi ci jumaa ji te seen taxawaay rafet ci lool ràññi ko ci lool nga xam ne yéen a koy couvrir waxtu bu nekk di ko jàllale ci nit ñi di ci jot muy liggéey yu am solo yoo xam ne si ne ñu ngi koy def waaye bu dul woon seen taxawaay ak seen pas-pas amaana nit ñi duñ ca am ak jàppandal ba mën a xam ne am na solo wala lii la demee wala naa la demee kon loolu ginnaaw yàlla seen taxawaay rek moo tax mu demee noonu mu demee ñu leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm ma laaj nag ci laylatul xadar laata ñuy ñëw ci laylatul xadar naka la ko Serigne Cheikh daan màggale ak naka la demee ba agsi fii mu agsi tey jii jar naa laaj ndax loo xam ne genn kër la woon. njabootu suñu Modou li ñuy yaatu yëpp kenn ku ne da nga daan toog ci sa ruq rek ci biir kër ga woo sa ñetti nit wala ñeent ngeen toog def ko muy dem ba xajatul ci kër ba xajatul ci ay kër léegi ñu di ko defee ci ab dëkk ba gone yi nga xam ne ñoo gën a tuuti sax seenu gan xajatul ci seeni kër loolu nag ab liggéey la boo xam ne liggéey bu am solo la waaye liggéey la boo xam ne seeni liggéey bu yàgg la. ndax Serigne Cheikh bi nga xamee si ni Serigne Modou Faty Khary daanu ko def di ci def ay bernde di ko seq ak njabootu Cheikh Massamba gi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Massamba waaye di ko seq ak njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ne ñoom la bokkoon nekk Touba nga xam ne bu bés bi masaana ñëw kenn ku si ne dana ràññu ko ci yow ndax fépp foo ci dem da nga fa fekk ay xéewal yoo xam ne day jóge ci Serigne Modou Faty Khary ci kër yooyu. ñoom itam bu bis ba ñëwee ñu ndokkeelee si ko ci bis bi wan ko ne ko nag bisub yàlla la yàllaa ko digle waaye yow dañ ci am cër dañ ci am xaas kon xususiya boobu mu ci am ñëpp ko nangul ñëpp ko nangul léegi nag Serigne Cheikh am na yàlla fayal ñu ko àndoon ko ay rakkam yëpp daan ko defin mu am solo defin wi nag moo dem ba ëppi loxo ba xajatu ci dëkk bi ci dëkk ba ndax loo xam ne si nii génn kër la woon ku xalaat ay 99 wala ay 95 da ngay fekk mu nekk génn kër goo xam ne si ne ñëpp day fees dal ba de nit doo am sax dañuy àbb sax kër yi nekk ci wet gi dalal ci gan ñi loolu mbir bu demee ba toll foofu rek weesu na dimension wu kër te bu ma nekk kër Touba bokkut ak kër comme ni nga ko déggee. li ñu suñu fiyee mooy lii daal xaajatul ci ak am penc waaye ci ay penc la xaj boobee nag sëriñ bi teewul ma ngay sàkk ndigalu boromam rek ndax sëriñ bi li ma la wax lépp lu mu mas a def rek da cee am ndigal waaw boobu fekk na jotagul ndigal waaye jot na ba taay ni ñaa nga sëñ bi kat yëf yi léegi moom egg na foo xam ne kat kii man la daal moom buñ seetoon sax ci tool yi sëñ moo di wala nangam ñu defee ko fa mu gën a yaatu daal bu ko defee ku ne ñëw ci njaboot gi ànd ko yow fekk boobu sëñ bi mi ngi war a jot ndigal war a man koo tuxale foofu ci Touba indi ko fii ci Daaru Karim
ci la sëriñ bi toogee ba mu yàgg kon naa waa njaboot gi ba ñu ñëw mun leen mel ne loole ngeen la ñenn ñi doon wax jege na jege googu mu jege itam moo tax dañuy jaar ci sëriñ Saalihu Mbàkke wax ko ci ndigal wax ko na mu demee bu ko defee sëriñ Saalih daal ko ciy jox ndigal ci la sëriñ Cheikh ñëwee indi fii Laylatul Qadr Daaru Karim ci engagement yu méttee métti ndax booba genn kër la fi nekkoon ay senge ci nekk ñu mool fi ay mool yu gaaw yoo xam ne ci mool yi ci kaw mool yi lañ toogoon di séddale ndogu yeeg teraanga yeeg xewal yi waaye ci noonu lañ commencé njaboot gi da ko ci fekk si ba mujj mu agsi fii mu agsi mu doon loo xam ne itam dafa daan wax ne ku man bool indi ku man xar indi ku am teraanga noo ko amee boo ko indee ñi defal la ko ci yàlla ba nga xam ne taalibe Sëriñ Modou Faty Khary yi kenn ku si ne aju ci kër gi ba demee ci kër ga mu bokk da nga fekk mu ab boolu cosaan boo xam ne si ni da koy togg ngir indil ko sëriñ bi mu ngir mu jàppalee ko wala boog doon addiyaam ci bis bi waaye moom sëriñ bi ci boppam bu ma saana ñëw fa muy waajalee da nga xam ne kii moom bis bi rek ko ñor ci àddina lépp luy teraanga dara du manqué léppay mat sëkk ni mu war a demee ni mu ko war a defee fépp foo xam ne si nii teraanga war na faa yegg ci ay kilifaam ak ñu bokkal sama samba ak ñu bokkal dëkk bi ak ñu ko seqal ay kolereem teraanga yi dafay dem ba mat sëkk te loolu yëpp rek gis-gisam la woon boo xam ne si nii dafa jàppoon ne bu yëf yi waree egg fa mu war a egg moom loxoom da caa doon lu am solo loxoom ma ko eggale fépp fu mu yegg waaye nag loolu muy def ba loxoom boobu mu eggale ko fépp itam mu ànd ko ki mbokkam tamit waaw ba fi mu ne foo ci dugg ñaa ngi koy defee na mu jaadoo waaw bis bi bu agsee ñoom ñëpp seeni daayira fu mu mën di ne dañ koy woo dañ leen di woo ñi àndandoo amatuñ benn bëgg-bëgg lu may bis bi jaar ci yoon loolu dal moo ko sabab ba indi ko fii mu doon bis boo xam ne itam bisu tawféex la rek ndax ñaari bernde rek am mooy bernde boo xam ne da ngay berndeel nit ki ci wàllu ruux boo fi ñëwee da nga ko fekk ba mat sëkk ndax liy berndeel ruux li koy berndeel mooy muy dégg ay xasida di dégg alxuraan di dégg dikrullah yi di déglu salaat ala nabi yi loolu boo ñëwee ci dëkk bi dafiy saf sàpp ndax dañ ko fi def gàttandoo ko bés bi gunge ko mu des yeneen teraanga yi muy teraanga yi bernde yi ñu xam loolu itam même bu dul Laylatul Qadr ku xam Serigne Cheikh xam ne ab yendoom képp bu fa nit ñëwee ku xamut day jàpp ne kii da koo ganale te fekk nii lay dundee chaque jour daa bokk ci ñi yàlla bindee ñu doon ay nit teraanga nga xam ne lépp luñ nekk rek nitu teraanga lañ ciy doxe loolu yi moo sababoon doxin woowu mu doon doxe kon loolu lu yàgg la loo xam ne sof lañ ciy man waaye mënuñ caa sos dara ndax lépp moom moo ko commencé moom Serigne Cheikh fa mu tegoon tànkam foofu rek lañ fas yéenee teg suñu tànk ci liggéey bi ànd kook Serigne Modou taawam bu baax bi muy nit koo xam ne seni fii nga xam ne fii la Serigne bi tegoon tànkam rek la ko teg mu ñëwee daal di ne maa ngi nii doon Serigne Cheikh ci seen biir waaye nawloo seen i xalaat lool nu mu gën a rafet rek Mbàkke bu ngeen waxee rek ma dox jëm ca ànd koog Serigne Khadim mii rakkam moom itam ñoo ngi koy ziare tey jii waaye juróom dafa wàcc soxna Lalla Ndiaye moom lañ waroon a njëkkee sax ñaanal ko moom itam mu nekk ci taxawaay bu am solo boo xam ne si ne ñoom ñëpp defuñ ci lu dul rek maanaam ndigalu seen bàyyi bi nga xam ne moom la digle woon ci Laylatul Qadr moom la ñuy jéem a dabu moo tax ñiy def loolee da ci daj lu ne noonu la ko jëwrinam Sëriñ Murtada mii da ci taxaw moom itam taxawaay bu am solo nga xam ne bis bu ñëwee dañuy tëj suñuy kër ba non seulement dem ci Sëriñ Modou di ko teruleel ay ganam di jaabante nga xam duñ sax am jot te loolu yaakaar naa ci bis bii rek lañ ko mën a defee waaw waaye nag ndokk bañ ko defee fañ ko war a defee ndax Sëriñ Cheikh yaakaar naa bu fi bàyyi woon ak garab sax mënees naa sàkku ca garab googee ba am ca ngërëm lañ bëgg waxuma la ak nag mu bàyyi fi ku mate sëkk liggéey ko liggéey bu am solo nekk koo xam ne njaboot gépp seen xel dafa dal ñu toogee benn légeeg ànd geeg lépp rafet loolu yi rek moo tax ñoom fi ñu teg seen tànk rek ñun foofu la ñuy mën a sof ñun tamit
man faa jàllale ba guddi gi àgg fa mu war a yegg ci noonu yi la ko njaboot gépp àndee njabootu suñ Cheikh góor ak jigéen koo ci duggoon këram da ngay jàpp ne moom rek mooy laylatul xadar koo ci dugg da nga fa fekk mu amal ko solo amin solo boo xam ne da ngay jàpp ne kii moom rek mooy def bis bi te loolu li ko sabab mooy seen bàyyi daa amul woon lu bis bi daan ci sonn daan ci daj lu ne da ci ànd ko ànd ak ay mbokkam loolee mu ci daan daj képp rek moo wàcc ba ci ñoom responsabilité yooyu rek moo leen topp yi ngi ñaan yàlla bu baax a baax mu mbooleem murid yi ñu ko àndal ñu di ko def chaque année murid yooyee ñu ngi leen di ñaanal yàlla ak yokkute goo xam ne si ni at mu jot lañ ca defoon dañ koy gën a man muy gën a yokk di gën a xewale yéen ñi nga xam ne itam da ngeen ñëw di jàllale yu am solo yi ci am ñu ngi leen di ñaanal borom bi mu defal leen tawfeex ba seen site bii di Waarwi TV mu egg fa moroom yi sitam yu mag yi yegg waaw yàlla mën na ko yàlla am na ko yàlla leen fa yàlla yeggale yéen itam ngeen nekk na ngeen ko bëggee daal ci liggéey bi la ngeen amee ko nu kawe njort ci barke bu guddi gi waaye ci barke bu Serigne Cheikh Massamba Mbacké moom Serigne Modou Fati Khari mi nga xam ne mooy suñu buntu ci Cheikh Massamba ak ci Cheikhul Khadim jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Mbacké jërëjëf. ok kon mbokk yi li leen jële woon ci sëriñ bi ku ne dégg nga wax ji ne ma amee solo ñu koy bàyyi xel nag ndax wax ju rafet boo ko déggee da nga cee jàngat di ca bàyyi xel loo xam ne boo liggéey boo dellusiwaatee ci moom da nga ci gis ak yokk kon nag Mbacké ñu lay ñaanal bu déwénee ñu fekk rek ci jàmm ak salaam ñun ñëpp fekke ko kenn bañ ko wër ci barke Cheikhouna Khadim jërëjëf.